ñu naan Baye Cheikh am na soxna. Wallaay xamuñu de mais man moom am ma solo. Boo ma gisee sax di nga war a xam ni tolluguma sax si am soxna. Dëgg la. soxna xanaa ñu ñaanal ma ko ma am ko moom. allahu amit ah day am si kanam kanam. si kanam kanam. ñu ñaanal ma ñun ñu koy wax daal. nañ ma ñaanal ko. incha allah. wala bu ñu yoree ñu may ma man. ñu may la. mais bu fekkoon dama nekk ci àll bi di taxawaal kenn ma faale mën naa ñu. dëgg la. comme tey dama nekk Serigne Touba rek. moo tax kilifa yi bari. bëgg ma. am nu mu gis man. moo tax ñu bëgg ma mais. da ngay seet am na tout temps yoo xam si ni ñu ngi si jumaa ji di dem ak dikk mais man comme ñoom ni ñu koy defee nii. man mënuma ko su ma demee maanaam di nga dégg Baye Cheikh a ngi ne ku doon jàng a ngi ne. nangam nangam. loolu Serigne Touba la koy may. nekkal Serigne Touba rek ci xas day ndax am na ñoo xam si ni tout temps yoo xam si ni. daanaka ñoom ñoo may ñoo maa leen sut wala ñoom ñoo may mag wala ma mag leen. ñu ngi dem ak dikk te kenn waxu leen dara. xam nga rek. dëgg ma fekkoon dama nekk di taxawaal kenn ma faale mën naa ni. macha allah dama nekk Serigne Touba mën naa ni moom. mokkalugoo yëpp. dama bokk maanaam mokkalugu ma yëpp moom yëpp moom moom. ah mokkal ko jafe na li si ñu bind lépp ci xës de moom. waaw mokkal ko moom jafe na de. daa tag. loolu est ce que mënu ko la dugg ci bopp bi de. si mbir mi bind lépp. kon ñu bàyyi ci kanam rek. aawzu billahi min asheytaan rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وسكور إلا ولي المؤمنين وسكور وجهت كلي بحمد وسكور إلا ولي المؤمنين وسكور كن يا ولي يا خدير يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البصير الزبط